salaamaaleykum waa nag tey mbokk yi dama ñëwoon ci yéen ci biiru feebar yooyu nga xam ne dañuy newi biiru doomu adam waaw dañuy newi biiru doomu adam waaye mën nañoo newi tànk yi waaw feebar boo xam ne feebar bu bon la boo xamante ne bu fekkoon ci cosaan da nga doon dégg ñu naan mag ñi naan góor gu ëmb moom dana ca pax rek ca baamel lay wasine wala ñu naan waaw dañ daan góor gu ëmb nee na bàmmeel lay wasine waaw léegi nag daanay dal itam jigéen ba mu naagu mu yaakaar ne dafa ëmb fekk ëmbul feebar la kii cancer a koy def wala hépatite moo koy def léegi nag bu jàppee jigéen mën na def at ñaari at ñetti at juróom mu defe ne dafa ëmb déedéet du ëmb kii feebar bu doy waar la waaw feebar bi nag wax dëgg yàlla doon na feebar boo xam ne miin naa ko xam naa ko faj naa ko ñu bëri am na ñoo xam ne dañuy jóge hôpital ñëw ci man ma faj leen am na ñoo xam ne sax ay docteur ñoo leen di laay biir wala leen carrément ne feebar bi nga dem ci fajkat cosaan yi ko mën moo gën nga nekk fii ci hôpital bi loolu am na itam benn waay boo xam ne mosoon na ko daal mu nekk Italie mu fajoo Italie ba sonto mënu nga ci man la mujj a ñëw ma daal di ko faj kon nag lii ni tax ma def ko pour gi di doomu aadama yi nag li ci gën a bari nag ay feebaru kii lay doon daal ay feebaru clinique maanaam feebar yoo xam ne ay ferñeent wala ay microbe wala ak yooyu ñoo koy def wala lekk yu bon yi wala daal mooy def cancer bi wala mu def hépatite waaye nag léegi am na boo xamante ne maanaam ci lay doon ngelawu rab wala ngelawu jine wala loo xam ne ay liggéey lay doon liggéey bu bon ñu ëf la ko mu dugg la am na ñoo xam ne dañ koy def ci mbot dugal ko ci mbot wala ñu def ballon yooyu ñu ëpp ko def ko ci bu ko defee loolu aussi mën na la def feebar bu mel nii waaye nag bu mu ci mën a doon ci kantan yàlla daal lu ñuy faj la faj nañ ko daal ay nit wax dëgg yàlla kon lu wér la kon vidéo daal tut ci jot mën nga cee baaxe doomu aadama yi mu circuler kii feebar la boo xam ne dañ koy faj ci lu wér a wér waaw donc ku ci jot ci vidéo bi mën nga koo partager parce que lii lu ñu mën a faj la te faj nañ ko ay nit yu bëree wasalaam